yéen gaa yi Bamba déglu leen Muusa moom murit ba woona leen mag ak ndaw ak góor ak jigéen nanu wuy ji Ahmadul Mbakke màggal gi moom laa leen di xibaar yéen ñi xamul ñoom te dem di fa siyaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke 18 ci weeru aw safar na ñépp jóg wàcca safar ngir xam ne bambara tiwum safar rawaade Ahmadul Mbakke nag mooy DMTV Diaspora Touba Maroc Dakhla mu mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen di leen wan li nga xam ne mooy xew-xew bi am fii ci Touba Maroc Dakhla kon bu ko defee ñu ngi toog ak sunu feggoog sunu benn mbokku taalibe di sunu jëwriñ di suñu kilifa ci liggéey bi ñu am nag ay question yu ñu ko bëggoon a laaj muy Serigne Bassirou ñëpp xam nañ ko kenn dootu ko présenté ti kon xam naa dañ koy laaj rek ne ko naka la gisee maanaam bis bi tey ban yëg-yëg la ci am bi ñu tàmbalee ci suba ba léegi ak naka la ko dundee. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax di siyaare waa DMTV di nuyu waa Dakhla ñëpp di nuyu waa Sénégal di wax amati nañ mbégte ak contentement di ndokkeel ñëpp si li nga xamante ne mooy sunu bés bi nga xam ni amuñu lu dul moom. waaw di santaat nag Serigne Touba bu wér parce que lépp lu ñu am rek ñun Serigne Touba lañ koy sante waaw màggal gi nag li nga wax moom c'est très important ku xam démb fii Maroc ni mu meloon surtout Dakhla nga xam ne yu bëri dafay naqare woon a organiser mais tey si taw feexu Serigne Touba si la ñu amee loolu lépp ba tey lépp lu ñu bëgg si dëkk bi rek dañ koy am ak ni ñëpp ak ni ñu ko bëggee rek dañ koy am sans problème loolu nag duñ def lu dul sant Serigne Touba màggal gi nag comme ni nga ko waxee rek mbégteeg murid yi yëpp la di si ndokkeel murid yëpp di leen ñaanal nag balaa ren gi déwén képp ku si nekk rek li nga si bëgg te mébét ko yàlla suñu borom defal la ko si barke Seexul Xadim vraiment am mbégte rek contentement bu baax a baax a baax a baax di ñaanal ñëpp waaw di wax sama waa ji nag namm naa ko moom góor vraiment manqué na ma tey trop waaw di ko ñaanal nag moom fa mu nekk yàlla suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax vraiment jërëjëf comme bala ma lay bàyyi mu mel ni yàlla suñu borom dafa def nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo ŋànk liggéey bi di ko doxal mu mel ni ku ne xam ne jamono fi mu toll ak natt bi fi ne ak xew-xew yu fi am mu mel ni ñu ne ci réewum jàmbur di fi taxawal lu mel nii ñu bëggoon a xam naka ngeen def ba taxawal bis bi maanaam mu muxtaaree nii mu muxtaaree naka ci yan kii daal ngeen tënku ba defee ko loolu. waa Thiam ku ne xam ne ni instant bi jamono ji li fi dox muy li nga xam ne moo di mbas mi te mbas mi bi mu commencé ku ne xam ne ni ku mel ne sëñ Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ku ne gis na acte bi mu si defoon mu nekk lu am importance nga xamante ne exemple la pour bépp waxuma la bépp murit sax mais exemple la pour képp kuy doomu aadama ku ne xam ne ni sëñ Mountakha jamono ji li mu def si mbas mi loolu ñun tey daf ñoo wan yoon donc kon organisation bi biñ si jógee rek dañoo jiital loolu ak lépp loo xamante ne tamit luñ ñu digal la si dëkk bi ñu topp li nga xamante ne moo di respect yi respecté aussi mesures barrières yi loolu rek la rek parce que sëñ Touba moom lépp lu mu bëgg rek boo doxee jëm si rek yàlla suñu borom dafa si defal jàmm organisation bi vraiment méttiwul démarches yi méttiwul biñ demee rek xool autorités yi waxtaan ak ñoom rek lépp dafa jàppandi waaw lépp nag di ko sant Serigne Touba bu baax a baax a baax di santaat Serigne Touba encore une fois bu baax a baax a baax vraiment di wax kontaan nañ di kontaan aussi si waa DMTV gis nañ aussi liggéey bi nga xamante ne bi moom si lañ nekk depuis boobu di ñaanal nag jëwriñ Ousmane Diouf mi nga xamante ne moo fi nekk yàlla suñu borom gën ko kàttanal comme gën ko oyofal liggéey bi waaw ñun ñëpp daal benn lañ di wax daal affaire yi kontaan nañ daal vraiment kontaan nañ lool am na ci mbégte bu baax a baax a baax. jërëjëf kon bu ko defee mbokk yi nga xam ne yéen a taamu safo seen bu mag bi comme niñ koy faral di waxee rek ci suba ba léegi muy DMTV kon dañuy mel ni kuy doog a door rek dinañ fas yéene ànd ak yéen li des ci guddi gi yëpp rek defale leen ko comme ni ñu mel ni ñoom kon jërëjëf Serigne Bassirou.
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo te muy seen site bu mag bii di DMTV Diaspora Touba Maroc Dakhla mu mel ni ci suba ba léegi ñi ngi ànd ak yéen li nga xam ne mooy xew-xew bi xew fi te xew ci àdduna bi yëpp mën nañ ne muy bisu jëmm ju tedd jëmm ju màgg ñu koy wax màggalu Touba mu mel ni bisub 18 safar lay am ci at mu nekk mu mel ni saa su ne fépp fu mbokk taalibe mën a nekk ci àdduna rek dina dundal bis booba mu mel ni ci sunu wet ñi ngi feggoo ak sunu mbokkum jullit sunu mbokkum taalibe muy sunu mbokki tijaan yi ku ñuy wax Serigne Abdou Ndiaye mu mel ni bi ñu ko gisee am nañu yëg-yëg bu mag bu rëy bu tedd ci suñu biir xol ñu bëggoon koo laaj nag ana lan mooy li nga xam ne moo waral mu yëkkati ay tànkoom ñëw teew ci bis bi nga xam ne ku tedd ki moo ne saa bu ñëwee rek ñu sant la ko ci boroomam kon suñu Abdou xam naa li ñu lay njëkk a laaj rek mooy ana lan mooy li nga xam ne moo la yëkkati nga def ay jéego ñëw ba ci bërëb bi. waaleykum salaam wa rahmatulah waa DMTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel it ci bis bu màgg bi nga xam ne bis la boo xam ne bisul namal islam la ndax ku nekk xam na ni tubaab yi li ñu bëggoon mooy fay diine ci Sénégal ba tax ñu doon woo mag ñi nga xam ne ñoo taxawaloon diine gi pour bëgg fay diine ji yàlla def nag ci mag ñooñu suñu maam borom Touba bokk ci ñu woowoon ko nag ci bis bii bis bii nag di bis boo xam ne bisal ndam la ndax xam nga ku ñu woo ngay wuyu ji ba pare bind ni woo nañ ma bisu samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kooku xam na fa mu jëm te booba ku nekk xam na ni tubaab bi ku ñu woo sànq nañ la ku ñu woo say mbokk jaaxle nga kon moom bu ñu ko woowee mu am fit wu toll ni bind ko kon xamoon na ni lii moo ci topp te it mooy comme ni ma wax sànq rek bi muy dem ndax ñoom kilifa diine yi kenn ku ci nekk di ngay dugg say xalwa am garaat booy soxla garaat boobu nag dañ naan la fii nga mën a jaar ak fii te moom am na garaat bu mu soxla woon te garaat boobu xam na ni fii ak tukkiwul dem ci géej gi du ko mën a am loolu waral sax ci biir ay bindam nga dégg muy bind naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu fil madina kon nga gis ni kon bu génn googu amul woon kon garaat boobu du ci jot te bañ na ko bu ñu nee xaadimu rasul fuñ ko waxee xel fenn rek la jëm boo bindoon lettre tey bind lettre Sénégal bind ci xaadim rasul sànni ko biir Sénégal ku ko far Touba la ko yóbbu ndax ku nekk xam na ni garaat boobu moo ko moom te garaat boobu bu génn gi amul woon du ko am kon nag dañuy sant yàlla di am kontaan it ci teew bi ndax ku nekk xam na ni barabu yiw la te yiw du doy bala ngay xam ni yiw du doy ñu àgg ci peese jëf yi su foofaa ngay xam ne yiw du doy kon nag ku la yéene lu mel nii li mu la yéene yow xamuloo lu mu toll ndax barab boo xam ne booy dem loo am ci bàkkaar yàlla di la ko dindil loo gën di dem yàlla di la gën a defal yiw boo fa toogee ba keroog nga fay jóge ñu lay bindal yiw kooku ki la woo ci loolu buñ la ci woowul woon sax da nga war a ñëw ndax yiw waxuma laa nag buñ la ci woowee kooku da nga war a ñëw te it mu nekk loo xam ni ndamal diine la ndamal islam la ndax dañuy wax nit gis nga tarixa yi mag ñi doon woote dafa am stratégie bu amoon Sénégal mooy ceddo gi dafa bari woon ceddo gi ni mu fa baree ñu organiser ko kon il fallait que mag ñi def stratégie moo waral ñu jël tarixa yi kenn ku nekk dem ci benn ruq ndax boo xoolee Sénégal li Serigne Cheikh di wax Sénégal mag ñi dañ ko ndar kepp côté boo dugg rek mag a nga fa léegi mag ñooñu il fallait que ñu tënk njaboot gi fenn pour ñu tënk leen il fallait que ñu indi ay yoon loolu moo indi tarixa yi mais lépp ci toolul islam la lépp ci toolul islam dañoo bëggoon njaboot gi bañ a tas ndax buñ leen bàyyi woon noonu rek njaboot gi tas te booba ceddo ji dañu fi bari doole kon il fallait que ñu organiser ko loolu moo waral tarixa yi ngay dégg yëpp mais tarixa yëpp ci benn ligne la rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu waxoon Seyid Cheikh dégg naa dañ ko masalaat ci arab yi ni ko dégg naa Sénégal dafa bari tarixa ñaata tarixa ban tarixa fa gën a siiw xaw ma ñaata tarixa lañ ñu ni ko ñaata tarixa fa muy leen benn ñu ni ko ban la mu ni laa ilaha illallah ndax tarixa yëpp foofu la jëm ndax ñoo bokk julli gi bokk lépp mag ñi liñ ko ubbee woon rek mooy pour fexe ba Iblis li mu waxoon yàlla ni ko dinaa dévier sa xeetam bi mag ñi taxaw ni ko dévier boobu ñu nit dañuy taxaw ba dévier boobu du am loolu waral tarixa ndax tarixa mooy yoon
kon nag yoon dafay am ndax bu yoon amul rek ci ñàll wi ngay jaar te ku jaar ci ñàll rek amaana xottu butéel mën na la jam dëgg mën na la jam mën nga dëgg loo warta dëgg kon nag mag ñi xàllal ñu yoon wi ba nga xam ne da nga ciy tegu rek pour mën a àgg fa nga jëm te loolu kese la moo waral suñu teewaay fii di kontaan nag ci mbokk yi ndax it lii dafa bokk ci sagal sa kilifa bokk na ci sagal sa kilifa ndax it tey suñu maam Serigne Mountakha ma nekk fee Touba yëg ni tey fii ay mbokki taalibeeng fii yu koy màggal loolu sedd na xol loolu sedd na xol te it nekk na loo xam ne léegi naari fii sax léegi xam nañ ko naari fii sax xam nañ ko ndax dañ naan la màggal Touba gi kañ la nga gis ni kon loolu jar na sant yàlla wane na ni it kon ndam am na ndax suñu maam borom Touba bu ñu demee ba àdduna bi foo taxaw tey xam nañ ndax foo taxaw tey ci àdduna bi wala nga tàppe YouTube dëkk boo tàppee dinañ la wan màggalu Touba am kon nag loolu rek jar na sant yàlla loolu ndam la di ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg di sant mbokk yi ci turu jëwriñ Ousmane nga xam ne bu ñu ko tuddee rek yóbbaale ñi ci def ñëpp moom la ñuy jox cant gi ak nuyoo bi mu joxal ñu ko mbokk taalibe yëpp incha allah di gërëm it sama directeur nag gisuma ko xuma anamu ña nga xamante ni ñoom kat laay jóg ma ne ko gisuma sama directeur xaw ma anamu wala daa ne ca waañ wa waaw bettu ma woon incha allah. waaye mën na cee bëri jàngat mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme bu ñu leen ko doon waxee rek boobu ba léegi mu mel ni sëñ Abdou kaddu yi matale na mën naa ne ni ko wolof di waxee naan ñambaas yàqul sër waaye lii sax laajul ñambaas ndax mat na sëkk mu rafet lool wax dëgg yàlla di wax ne kaddu yi nga xamee ne moom nga fa bàyyi ko fa nga jóge def ay jéego ba yegsi dal na ko suñ borom bind aw yow yiw sotti ko ci seen kaw mu nekk loo xam ne am nañ ci mbégte am nañ ci contentement bu baax a baax comme nag xam naa dañ lay joxaat kàddu gi rek laaj la suñu site bu mag bi nga xam ne mooy DMTV nat nga gisee ci ni muy nabee ci yëngu ci mbir yu demee nii. waaw ndax it xam nga Seyid Cheikh da doon wax naan doon sa baay nuru sa jamono ko gën te dañu nekk jamono boo xam ne segam nit ñaa ngi ubbi ay télé di ci wane lu bon kase ci YouTube bi war nañ wane ni YouTube bi du lu bon kase moo fi am lu baax am na fi ndax lii nii ngeen koy wane lu baax la te amaana bu du woon chaîne bi ñu bari duñ ko xam tey mais tey ku tàppee màggalu Touba Dakhla dina ko gis ndax DMTV kon nag liggéey boobu liggéey bu am solo la ndax it lii rek mooy li fi nekk moom ñaara fi nekk moom nga bokk ci xisbullah wala nga bokk ci xisbu saytaan boo bokkee ci xisbullah nag nga nekk di wane diine ak li rafet ci diine boo bokkee ci xisbu saytaan nag moom ci lu yem waral iblis rek ngay wane kon nag lii lu rafet la te lu jaadu la di ñaan yàlla na dem ba àgg fi télé yëpp àgg yàlla na dem ba àgg fi télé yëpp àgg ndax it am na njariñ ndax mbir moo xam ni tey lépp lu xew Dakhla ci lu baax yéen a ngi koy wane loolu jar na sant yàlla man damay suivre yenn émission yi ngeen ciy def yu bari même yi ngeen invité mbokk yi di xam jaar-jaaru mbokk yi loolu dafa baax ndax it dafay baax léeg-léeg nit ñi nga xam ne nit ñi xam nañ leen ñu wax fi ñu jaar ndax dina tax ñi nga xam ni ñi ngi fi xam ni dëkk bi neexul ndax ñu bari léeg-léeg dinañ gis nit dafa ni dëkk bi dafa neex ci moom fekk na bu la waxee fa mu jaar dina la may courage ba nga xam ni loo fi xaaru rek doo ko fi fekk moo tax émission yooyu yu am solo la yu ngeen war di bari la am na solo trop ndax dina encourager ñi fii ndax léeg-léeg nit ñëw gis dëkk bi domi bi metti ci moom rek mu bëgg a daw mais bu fekkee ni émission yooyu ñi ngi koy seetaan mu gis nit di kañee kooku wax ko fi mu jaar yëpp dina xam ni kat kii ndekk mbir da nga ko fiy xaar mu soog la fay fekk ba tax daal ñi ngi sant ci taxawaay boobu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla na ko yàlla gën a yaatal ba mu sut seen njort yàlla mën na ko te it yéen a nga ca yoon wa te it liggéey la rek yéen a nga ca yoon wa te yàlla baax na daal di ñaanit waa Dakhla yëpp nañuy abonné di partager it ñeneen ñi di abonné ndax loolu moo koy yaatal incha allah. ok jërëjëf kon mu mel ni mbokk yi nga xam ne yéen a safoo suñu site bu mag bii di DMTV Diaspora Touba Maroc Dakhla mu mel ni ci suba ba léegi ñi ngi ànd ak yéen li nga xam ne moom mooy xew fii di leen ko wan en direct mu mel ni ñu ngi sant bu baax suñu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye di ko wax ne kàddu yu mat na rafet na yàlla suñu borom defal la yiw ak mboolem ñoo àndal gis nañ délégation bi macha allah am na kon